asalaamaaleykum chers internautes ñu ngi nuyu ku nekk si turam si santam bon maa ngi tudd Babacar Ndao nekk président Guney Penc Plateau di ànd ak les coachs des différentes équipes yu sekk tournoi bi ak équipe d'organisation bi comité d'organisation bi. ñu ngi def benn mini tournoi waa Guney Penc Plateau macha allah initiative bu baax la bu kii la pour tournoi bi nekkul bu loo xamante ne comme jaayante la ko yooyu noonu quoi. genre pour sensibiliser xale yi la pour teg leen si yoon bu baax tey boo gisee xale yu ndaw yëpp ñii ñi ngi si géej yi ñii ñi ngi si rue si tali yi di football alors que loolu du yoon te ñoom ñu am loo xamante ne lu doy la loo xam ne day kii xale bu baax a baax macha allah ba tax na da leen di remercier bu baax a baax surtout nag nañu jàppale bu baax a baax amuñu terrain amuñu fenn fu ñu footballee tey suñu stade moo ngi ni stade Assane Diouf boo xamante ne def nañ ko usine béton loolu du yoon alors que xale war nañ fa nekk di tàggat seeram ba si mag ñi ba si paa yi ñëpp xam nga kenn amatu boo gisee Dakar ñëpp tabax nañ ko te alors que loolu du yoon nañ may xale yi loo xamante ne dañu mën a dund pour ëllëg moo tax xale yu judd seen ginnaaw loolu moo tax ñëw tey xale bu ndaw boo gis bu gisee mag bi lu muy def tey loolu lay répété. maa ngi tudd Pape Ibrahima Khalil Touré maa ngi nekk si ASC Sandial j'ai 12 ans. ok nan nga gisee tournoi bi nga xam ne dañ koy waaj a def Guney Penc Plateau di bëgg a def pour yéen. tournoi bi ñoo ngi koy waaj a jël tournoi bi dañuy permettre pour duñu nekk si tali di vagabondé wu foofu quoi. pour yow ban njëriñ la sport am ci nit. sport day maye doole day maye lépp day maye xel tamit. tournoi bi baax na si ñun parce que day tax ñu booloo di football en paix yaa ma gën a xam affaire yooyu noonu day tax tamit duñu génn di football si mbedd yi affaire yooyu noonu man dama leen ñaan ñu jël seen matuwaay pour ñu defar stade yi mu gën a baax pour ñun ñu mun see football ñu mun see développé. tournoi bi day tax duñu nekk si mbedd bi di taxawaalu def yenn yoo xam ne. ok pour yow sport ban njëriñ la am. sport am na njëriñ bu bëri kay. ban njëriñ nga jàpp. sport étude lañ wax football di jàngaale. waaw tournoi bu baax la pour ñu mën kii nii jeu bu baax pour ñu dem ba dem signé ay pro yooyu noonu quoi. sport dañu may wér-gu-yaram pour ñu bañ a taxawaalu si mbedd bi yooyu noonu quoi. tournoi bi comme ñun association la dañoo ne ndaw yi ñoo ñu intéressé dañoo toog ba diggi jamono. ñu xool ne amatul compétition au niveau de Dakar Plateau parce que benn stade bu ñu amoon muy stade Assane Diouf qui a été spolié depuis 2004 dossier bi ba tey mënu aboutir amuñu stade fépp foo bëggee def sport fii fa nga fay espace booy bëri dañuy passer seen temps ci école yi donc c'est bonjour la délinquance juvénile si plage yi durant les vacances parents yi amuñu temps pour contrôler leen donc ñu ne la ñun en tant que association c'est vrai dañuy éduquer et cetera pourquoi ne pas organiser benn tournoi pour occuper booy yi da nga xam ne am na booy yu bëri yoo xam ne am nañ fii talent ñu jox leen occasion ñu mën a feeñ donc ñu ngi si suñu 3e édition donc tous les quartiers de Dakar Plateau sont représentés donc cette année innovation bi dañoo invité waa Gorée ak waa Médina pour won ne affaire bi du compétition mais fête la aussi dañuy profiter ci tournoi bi di éduquer booy yi sur les violences dans les compétitions xam ne violence am na fu ne foo dem ci àdduna am na mais warul dépasser les limites te bu ci ndaw moom loo bëgg sa réew doon ñu ne soo bëggee sa réew xam fu mu jëm da nga koy xool ci ndaw yi donc coach yi ñu ngi def seen liggéey association mu ngi def seen liggéey am na ñeneen ñoo xam ne nekkuñu fii ñu ngi ci koñ yi ay responsable lañ ay grand lañ ñoom tamit ñu ngi jàpp ci tournoi bi donc objectif bi mooy éduquer avant tout après sport bi xam ne sport facteur d'intégration la di xam ne nawetaan yi ça amène beaucoup de division entre les quartiers donc yooyu yëpp dañoo bëgg mu deñ parce que ça fait beaucoup de mal à la commune tax na tey aujourd'hui joueurs yu bëri seen carrière mun naa ne bokk na ci li ko ralentir wala ba tey Dakar Plateau mun a gis benn joueur boo xam ne mu ngi ci benn niveau championnat bu élevé nga mun ko ne wa Dakar Plateau la jógee wala mu ngi ci équipe nationale wala benn équipe de sport muy judo athlétisme et cetera donc loolu yëpp la ñu bëgg à profiter à travers ce tournoi réveiller encore le sport à Dakar Plateau moo tax boo gisee depuis 3 ans thème bi changé wul quel avenir pour le sport à Dakar Plateau question la ñun amuñu réponse mais dañ ciy woo ñëpp la collectivité locale l'autorité supérieure les acteurs sportifs basket football handball lépp ñoom ñu waxtaane ko est-ce que war nañ des nii wala ñun war nañ mën a jël suñu destin en main. bi ren on a limité au U13 parce que avant première édition U16 dañ ko commencé woon première édition bi U13 dañ commencé woon
donc après ñu gis ne violence yi bëri woon na trop. Donc depuis 3 ans, on essaie de réduire les âges pour mieux sensibiliser les jeunes parce qu'il y a les séquelles qui compétition nawetaan yi mu bàyyi fii donc dañuy wàccee âge yi pour mun a gën a mun a wax ak booy xam nga ndaw moom moo gën a neex a waxal ko mag donc je pense que loolu mooy li tax tournoi bi jóg ak par rapport ak âge yi critères yi amul képp ku bëgg a bokk par quartier. da ngay ñëw inscrire nga bokk dindi nañ tour équipe nawetaan yi dindi nañ seen tour parce que bëgguñu mu mel ni benn derby entre Xandaalu Kusum wala Jamono et cetera parce que ñun loolu ñu ko mën a gérer donc il y a 17 équipes donc qui dit 17 équipes de 10 joueurs facilement yaa ngi ci 170 joueurs loolu c'est pas facile à gérer donc mais li ñu am mooy que on am ay volontaires coach yi dañ ciy bokk grand yi si koñ yi dañ ciy bokk. Voilà donc loolu mooy vraiment globalement li tënk mini tournoi bi quoi. priorité bi mooy ñu récupérer d'abord suñu stade xam nga loo munti wax te amoo fooy defee compétition du réussir xam nga c'est bien beau de dire le Sénégal amuñu médaille Jeux olympiques et cetera mais les autres pays financent man mii di wax ak yéen j'ai été encadreur à l'étranger ay jeunes parents yi dañuy impliqué wu autorités locales day impliqué wu y a les infrastructures mais fii. boo joxee 1 million sax gars yi 600 000 yi dañ koy dugal seen poche 300 000 sax est-ce que day dem ci équipe bi loolu mënoo gagner benn compétition te autorité locale lu dul politique du ci yëngu donc par conséquent il est important avant ngay di créer cadre bi sax il faut nga am fi ngay footballer fi ngay basketter fi ngay defee athlétisme fi ngay defee judo donc la priorité c'est vraiment les infrastructures boo demee ba dëkk boo xam ne dañuy jël stade def ko ay projet immobilier wala def ko ay usine à béton y a problème xam nga et loolu c'est la responsabilité des autorités locales ñun li ñu mën en tant que association mooy wax ne d'accord ñu on veut un cadre de vie di ci wax di ci dox maintenant à l'autorité locale la mairie la ville le ministère du sport et de la jeunesse ñoom ñoo war a tamit jàppale les jeux suñu association ak yeneen association yoo xam ne ñoo ngi ci liggéey bi depuis 20 ans le collectif René Sanchez qui est piloté par Cheikh Niang a donné 20 ans de sa vie dans ce combat il a vu situation bu nekk jànkonteel na ko te ba tey moo ngi fii le minimum qu'on peut faire pour ces papas qui n'ont rien à perdre ki yoo xam ne liggéey nañ am nañ seen retraite bu leen neexee ñu bañ ci wax xam nga mooy que ñun génération bi ñu continuer porter combat bi parce que bu réussir c'est pour Médina c'est pour Gueule Tapée c'est pour Fass c'est pour Centenaire te il faut que les gens évitent di localiser combat bi stade bi du stade Rebeuss stade commune bi la ak kii municipalité bi dans sa globalité c'est pour la jeunesse donc c'est des techniques yoo xam ne c'est pour diviser pour mieux régner Dakar Plateau Gueule Tapée Fass ñoom ñëpp ñoo war a porter combat du sport dans notre zone parce que jeune bu fi réussir bu ñëwee investir ci académie suñuy doom yi suñuy rakk yi ñoo ci football donc j'appelle vraiment à cette jeunesse personne ne viendra faire suñu commune en notre place ku nekk na def lu mu mën tey ñu ngi gis équipe Soudan résultat yi mu def benn fils de Soudan moo jóge États-Unis basket ba mu jeex ne dellu réewam nee na que ku nekk na def lu mu mun pour développer réewam mu dem jël ay Soudan depuis 5 ans yóbbu na leen coupe du monde yóbbu na leen Jeux olympiques ñu def ay performances pendant que des nations comme le Sénégal le Mali la Côte d'Ivoire ñu ngi fi 20 ans 30 ans c'est ça la réalité.